الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli ama baad yéen mbokku jullit yi yéen mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu ñu yàlla booleel muy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu di leen di ziar yéen ñi safoo saxoo seen télé bile Almasou TV la voix de l'islam ci seen émission yoonu l'islam di ko amal jeudi bu nekk à partir de 21h macha allah amuñ benn yoon seen fay yéen suñu mbokk internet yi di ziar suñu kilifa suñu xarit suñu mag muy Oustaz Mouhamadou Mbaye macha allah nekk suñu ginnaaw teg ñu ci yoon bu jub bi amuñ benn yoon fayam di teg ci ziar bi soxnaam yaa Seyda Dieynaba Diène macha allah moom mi nga xamante ne daf ñoo yaatal ibbil ñu ay loxoom uuf ñu macha allah amuñ benn yoon fayam di nuyu sama waajur bu jigéen di ko ñaanal yàlla na ko yàlla bàyyi ba ci kanam ak bépp moo lañu jullit di ko ñaanal wér ak wérle fekkeek tal mucc ak mucc li macha allah di ñaanal sama waajur bu góor fa mu tëdd yàlla na ko foo malaa ko yërmande fekk ak bépp mboole mu jullit bu tëdd foofu noonu macha allah di nuyu ñi nga xamante ne nii di leen ñaanal ñoom ñu tëdd ci lal hôpital ya yàlla fëgg seen bopp yi ñu jug te yàlla bañu tëddal kenn ñi nga xamante ne nii nag caabi da leen féete ginnaaw ñu leen ñaanal yàlla génne leen ci xat-xat yooyu ñu nekk ba ñu nekkaat seeni activité macha allah tey seen émission yoonu l'islam kon ñu koy defee rek à chaque fois andil leen invité spécial bu nga xamante ne macha allah mu nekk jeune ambitieuse koo xamante ne ni ku préparé wu la macha allah di ko ziar di ko jaajëfal bàyyi itam yëpp ñoo toog jàkkaarloo ak ñun amuñu benn woon fayam macha allah ñu ngi tudd sëñ Jili Fall ñu koy nuyu bu baax di ko ziar macha allah jàngkatu xasida la macha allah ñu bàyyi ko mu nuyoo jàkkaarloo ak mbokk internet yi bisimilah sëñ Jili Fall. jërëjëf soxna si auzu billah bismillah wa ma tawfiqi illa billah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi wa xayra xadimi wa ummati wa sallama taslima rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi mbokki internet yi gannaaw bañ leen nuyoo ziyaare leen ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér noonu lañ koy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall muy suñ Amdi Fall muy suñ Moodu Menda waaye noonu lañuy baralee nuyoo ak ziyaar bu yaatoo yaatu mbooleem kilifa yi réew mi ak kilifa yi aada yi di beral nuyoo ak ziyaar bu yaatu suñu jëwrin suñu saas yaa Muhammad sëñ Mohamad Mbay ñu lay nuyu bu baax te di la ziyaare di la ñaanal bu baax suñu borom defal la jàmm ak tawfiix waaye noonu la ñuy ziare mboolem équipe technique bi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarloo ñuy ay jàmbaar lool di liggéey bu rafet macha allah di ci jiital sëñ Mohamed mi nga xam ne mooy directeur bi ak mboolem ñu topp ci moom ñëpp waaye noonu la ñuy ziare sama mag yi ma àndal muy sëñ Dongo Jeng nga xam ne jeudi passé bii rek moom lañ fi daloon ndeysaan muy jàmbaar lool waaye di nuyu suñu ñaari waajur bu baax te di leen ziare di leen ñaanal suñu borom dëgëral leen ba yéene ji ñu am ci ñoom ñu yeggale ko barke xasida yi waaye noonu lañuy ziare suñu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin ak njabootu Cheikh Amdi Yaasin gépp rek ak mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne nekkandoo woon nañ kër sëñ Amdi Yaasin ci daara ji di nuyu mboolem koo xam ne jamono ji yaa ngi bàyyi xel seen bu mag bi ñu tuddee Al Manzour TV di am mbégte lool kon soxna si ñu lay delloo kàddu gi ba mu dellu si waat incha allah rabbi macha allah kàddu yi am na solo ñu ngi rafetlu sa teewaay macha allah mu nekk jeune nekk zikarkat macha allah comme ni ñu ko waxee à chaque fois rek otoraay bu jugee gaar day corne waaw ndeysaan wax nañ ko waaw macha allah noonu baax na auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa xayra xadiimihi wa ummatihi wa sallama tasliima
أياس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته يا ولي أياس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته يا ولي أياس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته يا ولي نفع لخير الله وقبله في النار بآل بدر الأسود كدري نفع لخير الله كل أذى لي جره المكارم علمني رحمن في السفي برأني الله لدى كرم بسا قبل مبارسي وعني خلبسا دعني يا رحيم إنني تساومي يسر للمنى لدى بروني من غادني ما على بدر الوسودا من سيسل واسي والوسودا يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق لغير الله فيما ما ساق البيا وعلى الجنب لله قد وصلت عند قلوى وسانني عما يجور البلوى لله قد وصلت عند قلوى وسانني عما يجور البلوى قلوى وسانني عما يجور البلوى كتابتي خبر لدى المعارف كفراياتي يلا المدارف علمني عند ساخرات مما يساء وكفاني الكافرات لم ينوني عند البار المورخات داعي لخمر أو دواء الفاسقات يسر للجميل عند المولكات ما زادني عن جانب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات قادا لكالكليل داوساتعات مد لي الأنوار عند سلمات وسالمين من كفاني صدمات زاد دين الإله لزارت عند سوي الملايين لم ينوني عند سوي الخمور سوى رداء باخ له أمور تارني الله لدى للكتاب من السخاوة ومن كل تاب أكرمني عند سوي الإسراء من غادني لي بالإدراك ناجيته يا نذير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي
ناجيت بيا نذير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي ناجيته بيا نذير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما سفى أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى ببرم توبا macha allah am na solo lool am na solo lool macha allah di wax suñu mbokk internet yi ñuy partager di abonné di bës kër yi ndax macha allah sëñ Jili Fall mi liñ fi def nii tey macha allah lu am solo la ñuy ñaan rek yàlla na baat bi gën a wér macha allah ñu nekk ci Facebook bi tamit ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di leen wax ngeen partager ngeen bës kër yi ngeen abonné macha allah sëñ Jili Fall bëggoon nañoo xam exactement kan mooy sëñ Jili Fall. waaw jërëjëf soxna Zeynabu xam naa ni maa ngi jégalu waat sax ndax sànq waroon bi ñuy nuyoo waroon nañ la cee boole waaye xel mooy fat loolu amul problème waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte bu baax ci jàkkaaroo sa jëmm ju tedd ji macha allah wax dëgg yàlla jàmbaar nga waaw macha allah waaye ñuy am mbégte lool ci question bi ñu posé muy question bu ñu neex tamit kan mooy sëñ Jili Fall sëñ Jili Fall moom as ndongo la rek soo xam ne moo ngi juddoo fii Dakar waaw waaye nag Touba lañu yaroo ndax bi ñu tollee ci juróom-ñaari at lanu sunu waajuru góor jàpp ci sunu loxo man ak sama beneen mag bu ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ ndongo mais ñoo ànd ñoo bokk jenn daara ju ñu yaroo muy ke sëñ Amdi Yaasin Fall sëñ Amdi Yaasin nag maanaam Sërif Xasan moom maam Cheikh Ibrahima Fall muy waajuro sotub Cheikh Ibra la wax dëgg yàlla def nañ fa ab diir tamit bu xaw a yàgg bu am solo waaye noonu la ñuy nuyoo waale njabootu Cheikh Amdi Yaasin gépp rek ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ca daara ja tamit ndax am na ci ñoo xam ne fii la ñu féetee wax dëgg yàlla ñuy ay jàmbaar ñu yàgg jëflante yu rafet macha allah di ñaan suñu borom sàmmal nu kóllëre gi barkeb xasida yi waaye noonu rek la demee waaw yàlla dogal na nag def nañ fa ab diir bu xaw a yàgg yàlla dogal na tamit jàng nañ ba wàcc nañu ñeenti yoon beqi nañu bind nañu kaamin wax dëgg yàlla biñ ko defee nag suñu sëriñ bi daal ñuy ñaanal yeewinu waaye nag bi nu dellu si waate it taxul nu toog ndax danoo dem ndax toll nañ ci jàngi métier waaye suñu waajur dafa jàppaat ci suñu loxo yóbbuwaat ñu dem jàngi ñu métier ndax fi mu ne nii may wax ak yéen yor naa sama métier moo xam ne mu métier am ñaw wax dëgg yàlla ñu ci def ay ñaw yu am solo ndax yi ñuy faral di sol yëpp ñoo koy ñawal suñu bopp waaw nga xam ne ba jàngi jotee suñu waajur jàpp nañu yóbbu nañu jàngi waaye bi liggéey jotee jàpp na suñu loxo yóbbu nañu jàngi métier ñu ciy am mbégte baax di ko ci sant bu baax di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral kon defe naa moom wàccoon ak ñun daal waaw wax dëgg yàlla moom daal noonu la demee wax dëgg yàlla waaye depuis booba tey it bi ñu ñëwee suñ borom dimbali ñu xaside yi taxul ñu toog ci ndax lii maanaam ca daara ja lañ ko tàmbalee ndax ci kuréel lañ ko commencé mooy njàngum kuréel mooy mbooloo moom ngir ñu comme Hizbut Tarqiyyah ni ñuy jàngee ci noonu lañ ko dooree waaye dañoo dem ba ci biir maanaam liñ naan maanaam ku nekk ak cëram ñu yëg ne maanaam am nañ geneen wàll gu bokkut ak kuréel boobu noonu moo tax yàlla dogal ñu ko daan boole ñoom ñaar waaye dañoo dem ba ci biir nag daanaka bii gën a yaatu te ci lañ ñu gën a ràññee moo tax ñu jàppoo di ko wéyal ba fi mu ne toll nii te incha allah di sàkku ngeen defal ñu ci ñaan baax ndax am nañ ci yéene loolu macha allah macha allah kàddu yi am na solo mbokk internet yi kon kooku mooy sëñ Jili wax na leen jaaram fu mu juddoo ak fa mu jàng jee daara tamit nekk na lu am solo macha allah foofu rek ñu ngi bëgg woon jeunes yi que ne macha allah nekk ndaw foog nga jàngi ji xam-xam jàngi ji daara jàng sa diine mu nekk lu am solo kon foofu mën naa ne way jur yi def nañ seen wareef seen doom macha allah mu nekk lu am solo lu baax a baax di wax ba tey mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal saa su ne nit ñi bàyyi seen ite yëpp jàkkaarloog seen chaîne Almasou TV amuñ seen fay benn yoon di wax yéen ñi nekk ci YouTube bi dee leen abonné di partager di bës kër yi yéen ñi nekk tamit ci Facebook bi macha allah def leen partage commentaire yeeg yooyu noonu yëpp ngeen mën ko see am macha allah sëñ Jili Fall bëggoon nañ xam sa jaar-jaar waaw ndeysaan waaw jaar-jaar yi moom
waaw waaw daanaka comme noonu rek ñu ko tàmbalee daanaka noonu rek la demee dëgg la waaw ndax it daara ja comme niñ ko waxee rek def nañ fa ab diir bu yàgg waaye daara ji nag daa nekkoon daara joo xam ne it maanaam daara ju jafe la nga gis ko ci daara ndax liñ boole moom dafa bari ndax dañuy jàngale alxuraan waaw dañuy yar am dañ lay tarbiya daal dëgg la ndax ñun dañu daan jàng alxuraan waaye taxul ñu yem ci waaw daan noonu ko booleeg di bay ndeysaan te même xaside yi tamit kuréel yi noonu lay jollee alxuraan ni muy riiree noonu la kuréel di jollee même tudd yàlla muy xeeti sikar yi ñuy def maa la koy expliquer sax am na sikar ñu lay aw wala ngay sikar benn yooyu yëpp yooyu maanaam xeet yooyu yëpp fa lañu ko jàng dëgg la waaw wax dëgg yàlla ñuy daara ju am ju yaatu ju am solo joo xam ne daanaka Tuuba foo leen tudd rek wax dëgg yàlla dañ leen a ràññee di leen bàyyi xel bu baax waaye suñu am di yaasin moom ñoo ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram ba taas ci barke moom nekkutu fii dëgg la waaye teewul suñu Fallou Fall mi nga xam ne mooy ab xalifaam ak mbooleem njaboot suñu am di dëgg la fa mu tegoon tànkam rek ñoom foofu lañ teg seen tànk fas yéene liggéey bi gën a wéy jëm ca kanam dëgg la noonu la demee waaw muy lu am solo daal waaw sànqin maa lay dégg ngay wax lu am solo ndax maanaam comme xam nga jàng na xasida yi dafa bari ñoo xam ne maanaam dañu jàpp ni comme ñoom maanaam ci njàng mi xeer yooyu rek daal ci la ñuy faral di yëngu dëgg la waaye maanaam liñ ci jubli sëriñ bi noonu lañu ko daan jàngalee ndeysaan maanaam ni ngay sàkkoo xam-xam ba am ko maanaam noonu nga waree jàngit maanaam métier ba mën dara waaw ndax nit ku ne war ngaa fexe ba mën dara ak lu mu mën a doon waaw ndax it loolu mënta ñàkk xam njàng mi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax waaye di yor sa métier dara dàq ko ndax tey bu la nit soxla ñëw fekk la sa bërëbu liggéeykaay maanaam dana am lu bari loo xam ne dana ko dolli ci sa jëmm ci waaw noonu daal la jaar waaw ñi ci conseillé it suñu maanaam moroom yi nga xam ne it ñoo bokk état bi ñu toll te bëgg nañu tamit maanaam avancé bu baax a baax jëm ci kanam incha allah waaw nii rek la demee macha allah am na solo kon comme ni ñu ko sëñ Jili expliqué rek ay jaar-jaaram mu jaar na ca daara ja am na métier boppam macha allah mu nekk loo xamante ne ni c'est pas évident pour nga nekk jeune jaar ci yooyu noonu yëpp mu nekk lu am solo macha allah ba tey doyaluñu li ñu mayoon ci ibbi ba rek fu mu ne nii mbokk internet yaa ngi ñaan lan nga ñu mën a mayaat tey instant bi ci xasida yi waaw barikalla kay ok du mën a ñàkk waaw bëgg nañ ci def waxaani afiisul xaar hirun jàlla maani xoor jamia laza wal xayru lil yawma taa'iun waxaani afiisul xaar hirun jàlla maani xoor جميع الأذى والخير لليوم تايون أجراني القار من جملة الدار وخانتهم أرماؤهم والمدافع لا جل كل وربي وعافزي به ينتفي عن البلاء والوخايا لو سرت عبدا والمقفى وسيلتي وأصحاب الأعادي أدارع هو الله يميني ويعمي جميع ما ليعتار في الدارين والله واسع يقيني الأذى فضلا ويعطيني المنى به تنتفي دار بخير قواتع عليم حكيم غاب عماني بحكمة ويكفي جناب سار ما هو واقع
صلاة وتسليما من الله أبتقي لمن كان بطاعات عبدا يسارع محمد المنجد القديم ما لا لعلى ذهب نعم الوداع كريم بي أرجو من الله عصمتنا وعافية الدارين والله نافع من الله ربنا سيرجو سعادتنا وأن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإن جائي وعوز استقامتنا أحاولها بالله والقلب خانع إلى الله بالقرآن والسنة التي هدني صرفت الكل والقلب خاشع لو سرت بالقرآن عبدا قديم من لو خدمتي سوقا له وهو سابع نبي الهدى بحر ندى ديغم العدا من الجود ينفي الفقر والصيف خاتع نبي الهدى بحر ندى ديغم العدا من الجود ينفي الفقر والصيف خاتع إلى المصطفى خير الله برايا محمدنا صلاة من الله الذي هو جامع إلى المصطفى خير برايا محمدنا صلاة من الله الذي هو جامع سلام على الماحي مع الرسل والملائكة من الواحد الغار من هو مانع سلام على الماحي مع الرسل والملائكة من الوائد الغار من هو مانع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amiin la yàlla salaam macha allah am na solo lool macha allah kàddu yi yal na yàlla dëgëral yal na yàlla yokk taxawaay bi macha allah kàddu yi am na solo lool neex naa dégg neex naa kii macha allah mu nekk lu am solo comme niñ koy defee à chaque fois rek ngeen demee si YouTube bi di ngeen ko mën a seetaanee foofu si turu Almansour TV macha allah bu ngeen demee si Facebook bi tamit mën ngeen ko seetaan foofu si turu Mouhamed Mbaye macha allah mu nekk lu am solo macha allah yéen tamit amul benn yoon seen fay yéen ñu bàyyi seen ite yëpp jàkkaarloo ak ñun macha allah seen jili ñu lay jaajëfal bu baax a baax ndax liñ fi def nii macha allah nekkul lu yomb nekk jeune ba pare macha allah li neex lii di génnee ci xol di dugg ci nopp macha allah mu nekk lu am solo macha allah bëggoon nañoo xam nag naka nga def ba dugg ci yoonu murid bi macha allah
waaw laaj boobu de am na solo lool macha allah. dëgg la. waaw waaye xam naa ni ndeysaan tontu li it maam du sore comme liñ tontu woon sànq rek ndax xam nga bu la yàlla wërsëgalee nga am ay waajur yu baax. waaw. waaw juddu fekk leen ñu tegu ci aw yoon. maanaam loolu wax dëgg yàlla lu mat a sant yàlla. dëgg la. waaw ndax it ñun sunuy waajur daanaka lii ñu nekk nii. maanaam dañ leen cee fekk. ci gàttal. am na solo. waaw ndax man sama waajuru góor yi muy Baye Ndonga Fall mi. moom Serif Assane moom Cheikh Ibrahima moo ko yar. macha allah. moo ko yar ca daara ja def na fa diir bu yàgg moom ba sëriñ bi yeewu ko. te wax dëgg yàlla sëriñ bi am na fu mu ko tegoon. dëgg la. te moom bis laaj naa ko. maanaam comme maanaam sikar yeeg jàng yeeg yooyu moom ndax moom daan na ci yëngu. waaw. waaye nag yàlla dogal na daan na yëngu ci sikar. waaw ndax nee na saam bi mooy kuréel saam boobu nga gis Baye Fall di ko def. waaw waaw. ñi ko daan jiite moom ci la bokkoon. macha allah. ndeysaan. waaw xam nga yu mel noonu maanaam waajur yu mel noonu bu la ko yàlla wërsëgalee. maanaam nga judd rek maanaam am na sens maanaam mën a am lu bari daal. dëgg la. suñu borom te. comme ni ma la ko waxee. xam nga ñun biñ juddoo doon ay gone yu ndaw xam nga gone xamul dara. waaye ba nu xàmmee toll ci war a ràññee. la jàpp suñu loxo yóbbulu. ndeysaan. maanaam ci sëñam Yaasin comme ni ma ko waxee woon rek. waaw. waaye ba nu jàngee nag ba yàlla dogal ñu commencé màgg xel mi di ñëwit maanaam ñu xam ràññee waaw maanaam xam ne it maanaam yoon wi maanaam lu wér la comme sëriñ bi liggéeyub sëriñ bi maanaam day lu wér ndax Sëñ Tuubaa comme ni mu koy waxee ci xasida yi moom dana dafa ñëw lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatawal xara wa inni ahmadu nee na moom dafa dellu si pour yeesal maanaam sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam gi nga xam ne maanaam dafa lëndëmoon ndax maanaam umpulewul ni alxuraan sëriñ bi fi la ko fekk ak yu bari waaye amaana fañ ko waroon a teg ak nañ ko waroon a jàppee réere ko ak ñàkk xam moo waraloon lu mel noonu waaye ba mu ñëwee daanaka yooyu yëpp moo ko leeralaat te moo ko dindi it macha allah waaw ba ñëpp ràññee ko kon nag yu mel noonu boo ko niitee maanaam ñu jàng ba dañ ci ak réer xoolal ko sa bopp ba xam ne lii wax dëgg yàlla dara féetewu ko kaw wax dëgg yàlla loolu moom dama ne comme convaincre rek dama jàpp ni ndimbalal yàlla dalaa daloo ko waaye bu la dalee yaakaar naa dañ ca tàbbi nii rek la demee loolu ñu dugal ci yoon waaw nii rek la macha allah mu nekk lu am solo mu nekk leeral ju am solo waaw macha allah kon daal mën nañ ne yow lu murid jooju dangaa fekk say wajur nekk ca nga judd rek ànd ceeg ñoom wallaay la macha allah mu nekk lu am solo loolu am na solo lool am na solo lool mu kàddu yi nga yëkkati leeral ji nit ñi dañ koy soxla leeral ji dañ koy soxla waaw parce que bu ñu nee sëñ Djily Fall rek dañoo war a xam exactement fan la ak yooyu noonu waaw dëgg la macha allah mu nekk lu am solo dëgg la waaw bëggoon nañ xam nag sa jàng xasida yi nan la la dikkee waaw jàng xasida gi de ci wàllu zikkar bi ci wàllu zikkar bi waaw ci wàllu jàng waaw loolu de ñim ñu dikkee moom xanaa gannaaw ba ñu jaaree fa ñu war a jaar jàng ba yàlla dimbale ñu ñaanal ñu yeewu na dëgg la ñu dellu si fii amaana nag nañ doon doxee ci daara ja ak biñ dellu si wuutee na dëgg la ndax jamono boobu ña nga ca te ak bëgg waaw maanaam ma nga ca ndax bëgg moom mën naa yóbbu nit fu ne dëgg la te xasida yàlla dogal na moom dañ koo bëgg te sëriñ bi tax ndeysaan waaw dañ koo bëgg lool wax dëgg yàlla maam amuñ ci dal sago dëgg la li ñu ci gën a dugal loolu bokk na ci waaye ba nu ñibbisee ndeysaan di ci nab nabi daan yëngu ci kuréel geeg yooyu ndeysaan comme njàngum benn bi yeneen nii sax amaana ñu bari xamuñu xaw a jotuñu ci woon a ràññeek yu meloon kuréel gi dañ daan kuréel di ñu bekk xëy di mel noonu dëgg la waaye ñu nekk ci di nab nabi ak it ndimbalal yàlla ndax sama waajur bu jigéen mas nañ di toog di waxtaan man ak moom ndeysaan mu am wax ju ma wax nag wax jooju nag gannaaw yàlla mën naa wax ni moo ñu def ab jàngkat dëgg la ok moo ñu def ab jàngkat ndax amaana moom sax mën na cee bañ a bàyyi xel waaye man wax jooju dama kaa bàyyi xel waaw ndax maanaam jour ba ñu waxtaanee ba mu wax ma loolee maanaam ca laa xam ne nag ñun am nañ ab cër ci xasida yi te war nañ cee góorgóor te yàlla dogal na bañ ca commencé nab na bi di ci góorgóoru ba tey wax dëgg yàlla ak yokkute rek lañ ci gis waaw loolu tamit jàpp naa ni ay kàddu la yoo xamoon ne yoo xam ne it maanaam yàlla moo ko namoon rek jaarale ko ci jëmam ji rek pour mu soññee ñu ko waaw wax dëgg yàlla waaye ca la ñu xamee ne ñun war nañoo yëngu ci xasida yi yàlla dogal nag depuis boobu ba tey ñu nekk ci di nag ndax ñun 2011 laa ñu bisi fii Dakar depuis 2011 ba tey waaw ñu ngi ci xasida yi di góorgóor wax dëgg yàlla ñu ngi ciy dem fu ne wax dëgg yàlla ràññee nañu ci bu baax macha allah ñu ciy sant
waaw di ci am mbégte lool tamit waaw nii daal la yëf yi demee dëgg la wax dëgg yàlla nii rek la macha allah mu nekk lu am solo mu nekk ay kàddu yu am solo ak leeral yu am solo kon loolu daal mën nañ ne da nga juddu fekk ko fi ñu ñaax la ci nga nekk ci mu nekk lu am solo macha allah ba tey di wax mbokk internet yi ngeen partagé di abonné di bës kër yi bu ko defee chaîne bi day gën a am doole yéen ñi nekk ci Facebook bi tamit fàtte wuñu leen benn yoon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax tamit ngeen abonné di partagé di bës kër yi macha allah su ko defee ngeen mën a am ci yu neex yu zikar yu neex yi jàng xasida yu neex yi am solo yi waaw léegi mënoo ñu mën a yëkkatilaat rek loo xamante ne dañ koy tënk rek parce que waxtu bi mu ngi commencé dab ñu ne xaara ñu sànni ko may ko suñu mbokku internet yi rek waaw loolu du mën a ñàkk xam naa bu ko defee dañuy tàbb ci Serigne Saliou rek waaw moom mi nga xam ne xaritu ñëpp la billaay ñëpp ko bëgg xam nga ñun ndaw ñi waaw maanaam daanaka buñu xamee ci Serigne bi dara wala ñu xam ci xasida yi dara dëgg la wala ñu mën ci dara rek maanaam war nañoo sant Serigne Saliou dëgg la ko mooy jox leen ma ndaw ñi waaw ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa daan def ca mag ña billaay donte yayoo ma waaw ndeysaan waaye ku xool jamono tey ni muy doxee xool ndaw ñi maanaam góor ñeeg jigéen ñi saalixaat yi xoolal tey ni mu dajee réew mi billaay waaw ko wax mu ne la man saalixaat te lépp Serigne xasida yi ndeysaan yaa xam noo koy defee moo xam da ngay durus da ngay déglu da ngay jàng waaw waaye daal di ko sante Serigne Saliou kon nag du mën a ñàkk waaw ñu yëkkati dara ci Serigne Saliou dëgg la bëggalee ko mbokki internet yi nga xam ne ñoo ngi nuy bàyyi xel dëgg la di am mbégte lool ci jàkkaaroog gi ñu jàkkaaroog seen jëmm ñoom macha allah am solo waaw kon ñu def noonu rek ca yàlla jël na bàyyi soxna waaru waya dinaa ngi bu leen ko wóolo ca yàlla jël na bàyyi soxna waalo waya dinaa ngi bu leen ko wóolo wabliyal ilma sayya wala mala asali allazi yukammilul amal وابلي العلم سيء والأمل السالع الذي يكمل الأمل تي الجل بايسون والو ويادناغي بلن كور شيخ القديم بن النبي سبلي jokk Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër daan ne ko boo xamante ni Cheikh Saliou wattu na alxuraan jokk ko Saliou keroog ba Cheikh Saliou wattu alxuraan sëriñ ba woo ko jokk leetar bee woon daan ne ko Cheikh Bamba sa baay moo la ko jox moo ne ma woon boo ma ko lee naa la ko jox sëriñ ba yar leetar ba xam la Bamba wax ba noppi seex ko yoy ko won ko tërëx ku nekk ñëw na bëgg xam la mu ca wax sëriñ ba nëbb ko kenn xamul la mu ca wax bu doon da di tasaare baatin kon mu siiw walla mu bëgg àdduna kon de yëf ya siiw wallaay yàlla moo ko ñor bëggul leneen lu dul li neex yàlla bëggul loole feneen daa wax ni moom lu dul yàlla boroomam amu ci ak digle akuk terewam moo roy Sëriñ Tuuba bu wér ci aw doxin roy ko ci kay jikko bu wér aku melin moo da loona àdduna gu rëy xam nan ko fumma sa toog seytaane daw ba sori ko fumma sa jëm seytaane dem feneen ba ko di bay di jox yàlla bu wér fum tollu Sëriñ Saaliw mas la bay di yennu kay kollu lum masa bay joona kase Bamba bu wér jox gu rafet gu àndul waxa kifar telima jey Muhammadul Amina de Serigne Saliou amiin macha allah am na solo lool mbokk internet yi kontaan nañ bu baax a baax ñu ngi may def si ñu ngi ci commentaire yi macha allah ku si nekk yaa ngi ciy def wane sa bopp
suñu mbokk murit yi macha allah mu nekk lu am solo waaw sëñ Jili Fall bëgg nañu xam nag say coordonnées maanaam képp ku la bëgg jot ndax yii nii day am solo parfois nit am programme am soxla ku mag ku ko wéyal soxla ku mag ku ko zikaral macha allah mu nekk lu am solo nga bu mënee bàyyi sa coordonnée sa numéro téléphone ak yooyu noonu yëpp li lañu ñu mën a jotee macha allah day nekk lu am solo day jàppale mbokk internet yi képp ku la soxla rek mën laa jot ci numéro yooyu noonu waaw incha allah rabbi waaw jërëjëf soxna si loolu moom da ciy am solo dëgg la waaw xam naa dinañ joxe ñaari numéro yoo xam ne rek waaw képp ku ci woote rek incha allah rek ngir bu soobee yàlla dana mën a jàppandi ci kàttanu yàlla incha allah waaw da ngay jël comme lu mel ni 77 waaw 961 waaw 72 90 dëgg la wala nga def 76 waaw 771 19 99 dëgg la waaw ñaari numéro yooyu képp ku ci appel rek incha allah rabbi da nga jot suñu day am solo boo ko mënee bamtuwaat ndax mën na leen a rëcc waaw aca bismillah 77 la waaw 961 72 waaw 90 waaw 76 waaw 771 waaw 19 99 am na solo lool macha allah am na solo lool rafet nañ teewaay bi rafet lu taxawaay bi macha allah mu nekk lu am solo suñu maanaam sa teewaay fii tey suñu contentement dong lañ ci am contentement bu mag a mag lañ ci am parce que nekkul lu facile macha allah kon numéro yaa ngi noonu ku ko bëgg jot am sa programme bu mag bëgg ku la ci jàppale zikral la ko yu neex defal ci ay affaire yoo xamante ne macha allah mën nga ko jot ci 77 961 72 90 macha allah bu ngeen ko bëggee jot tamit am na 76 bi 76 791 19 99 macha allah mu nekk lu am solo kontaan nañ bu baax a baax di gërëm tamit yéen mbokk internet yi yéen ñu bàyyi seen ité yëpp jàkkaarloog ak seen chaîne Al Mansour TV di nuyu Oustaz Mbaye di ko gërëm di ko sant di ko jox wàccuwaayam di gërëm suñu technicien yi yëpp Arona macha allah Mamadou Tunkara Amina Biaye Mamadou Lamine Fane macha allah ñu ngi ziar ñëpp amuñ benn yoon seen fay waa Ndey Faatu Njaay moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar moom nga xamante ne mu ngi nekk ba États-Unis macha allah amuñ benn yoon fayam Anta Njaay nekk ba France macha allah soxna Meg nekk ba Ghana kooku sama umpaañ la ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Penda Njaay nekk ba France moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziare di ko jox wàccuwaayam waa Fatou Touré moom duñ ko fàtte benn yoon di ko nuyu sama mag jooju nekk via Bologna macha allah ñu koy ñaanal bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam sañse yi rafet yi mu ci génn macha allah di nuyu Xadi Mbay nekk ba Italie amul benn yoon fayam macha allah Babacar Mbay ñu koy nuyu moom tamit nekk ba Italie waaw mère Fatou Gueye comme ni ma ko waxee à chaque fois rek moom sama yaay la sama maam la ñu koy ziar lu bari day topp émission bi macha allah amul benn yoon fayam di nuyu Fat Cissé moom ak yaa Seyda Nene Cissé di leen nuyu famille Cissé bi yépp amuñ benn yoon seen fay ñoom tamit waaw Astu Kanté ñu koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko sargal di ko tatagal macha allah di nuyu Abdou Khadir Samb macha allah Abdou Khadir moom tamit suñu nit la day topp chaîne bi day topp émission bi à chaque fois macha allah da ngay jékki-jékki saay sax mu woo ma ne ma émission bi nag thème bi lan la macha allah mu nekk nit ku baax nit ku yaatu di nuyu Oustaz Mamour Kandji moom tamit suñu wëlëre la mu nekk moom it nit ku baax di ko nuyu moom ak Marème Kandji ak famille Kandji bi yëpp amuñ benn yoon fayam waaw Serigne Jili Fall moom tamit macha allah amuñ benn yoon fayam ñu ngi koy ziar bu baax a baax Pape Thioub ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko ziar di ko jox wàccuwaayam Basirou Dieng macha allah moom tamit amuñ benn yoon fayam ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam di ko tatagal waaw Papa Ngone Dieng macha allah moom tamit amuñu fayam bu baax a baax ñu ngi koy ziar Pape Basirou Lo macha allah moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam ba tey Marème Kandji moom tamit famille Kandji macha allah ñu ngi leen ziar bu baax a baax Astou Diaw macha allah Anta Kebe ñu ngi leen nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci Facebook tamit amuñ benn yoon sa pay Kodje Diop macha allah ñu ngi koy nuyu moom di ko ziar di ko jox wàccuwaayam Fatou Madeleine Ndiaye macha allah moom tamit amuñ benn yoon fayam day bàyyi itteel yëpp yaakaarloo seen émission bi macha allah Abdou Khadir Fall macha allah Rama Gaye moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar kon ni ñu koy defee à chaque fois rek émission bu nekk ak invité bu bees wala émission bu nekk ak suñu chroniqueur mu nekk loo xamante ne lu am solo la loolu bu ngeen ko bëggee dee leen toog di xaar Al Mansour TV la voix de l'islam à chaque jeudi à partir de 21h
inshallah da ngeen di mën a jot ci loolu noonu in uridu ilal islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu ma jox suñu invité mu tëj nuyoo jàkkaarloo ak mbokk internet masha Allah waaw jërëjëf soxna Zeynabou Fall da ziare di am mbégte lool nag waaye noonu lañuy nuyu mbooleem bureau mu jox may xéwal yu bari ndeysaan moom daf ñuy béggee mooy suñu première soppe di ñu defal lu nekk nag maa ngi koy ñaanal di ko ziare di ziare ay soxnaam ak njabootam gépp saa borom dolli leen a taxaw bu baax a baax a baax waaye noonu la ñuy ziare suñu soppee Serigne Mor Ndiaye dëkk fii ginnaaw parcelle moom it béy moom it di suñu soppee di ñu béggee di ñu defal lu ne lay Mati Fall dëkk feefe Thiès ak jëwriñ Massa fii Cambérène 2 ndeysaan moom it di sama jëwriñ waaye di sama xarit di ñu defal lu ne wax dëgg yàlla saa su nekk waaye di ziare suñu mbokku taalibe bi nga xam ne suñu soppee la tudd Maam Salilu dëkk fee ca Pikine ak mboolem soppee xarit yi nga xam ne ñi ngi béggee Baye Jili maa ngi leen di nuyu te di leen ziare ñi ku ma tudd yëpp rek di am mbégte ci réew mi ñu ngi am mbégte bu baax di ñaan suñu borom nangu ñaan yi ñu fi ñaan yëpp rek loolay xasida yi waaye di ziare sama mag yi ma àndal muy sëñ Dongo di ziare Oustaz Mohamed Mbaye di am mbégte lool ci invitation bi ak yaatu gi ak mbaax gi keeg soxna si def kër gi suñu borom def ay xéwal yaatu waaye di ziare groupe technique bi yëpp rek waaw di ziare suñu ñaari waajur bu baax di leen delluwaat ziar waaw ak waa kër gi yëpp rek suñu tante suñu waajur yu jigéen ñëpp rek waaw bàyyiwuñu kenn daal am nañ mbégte lool soxna si xam naa bu ko defee rek ñu yamale kàddu gi foofu incha allah waaw xanaa ñu tëjee ko soxna Jaara rek Ahmadu Ndumbe Xabaan ñiiri jaal moo leen seexal soxna Jaara moo jara way soxna Jaara moo jara roy Bamba doom jaamoo mata ngoy baña bàyyi tey sellal soxna Jaara moo jara way soxna Jaara moo jara roy Bamba doom jaamoo mata ngoy baña bàyyi tey sellal tundu jeewal soxna Jaara ak njukkalaam ay xalimaam jebbi faal ak njara njaay cër nga leen calaan la jaay lampu maam Seynabu Njaay Seex Ibrahima boori jaal man de bëgg lampam ba bëggale ko soppeem ba musu tafaama bur baaxala baayu Fatima ak Zeynabu baayu Roqaya Kalsoom zintu Haasim ak Xaalid sunu yoneen mooy noobal bi ana soppay Rasuul soom sunu yoneen mooy noobal bi masha Allah waaw